Senghor nag neexul ba neexul waaye Sénégal léppay changé ko si gis moo ngi yor saccam bu gudd di bëmb bëñi kii rek ngay dégg jàkka joo dem day fes dell mosquée yëppay bloqué weeru koor gi waaye bu koor gi jeexee rek mosquée yi vide nag bu koor gi jeexee nañu ko respecté ngir yàlla jaamu yàlla du weeru koor kase de jaamu yàlla c'est à vie. waaw soxna Dégeen na nga def namm naa la ana Alaaji Moussa nee ko tey gisuma ko jàkka ja julli siwul fajar de. Bonjour monsieur, comment allez-vous? Quoi? J'ai dit, j'espère que vous allez bien. Ah oui, je vais très bien kay. Ah, tant mieux alors. Moi je cherche le chef du quartier. Il habite où? Chef de quartier? Yow, tubaab, chef de quartier, pourquoi? Bah, c'est pas ton problème monsieur. Je dois lui donner 10 millions pour qu'il le distribue aux habitants du quartier. Durant le Ramadan. 10 millions pour qu'il le séddale aux gens. Egsi nga? Je suis le chef de la quartier. Alaaji Sulukhu Ndiaye, chef des cantons, des villages, de la quartier et des banlieues. Chez moi, oui. Est-ce que c'est sûr? Je peux voir ta carte d'identité? Ou une carte qui me prouve que c'est toi le chef de quartier? gis nga yéen tubaab lii moo leen yàq ni ngeen xonkee noonu ngeen seetaane te compliqué yow nee naa la maay chef de la quartier kay jox ma xaalis bi ma tasaare la ko ci koñ bi ak sa nopp yu gudd. Quoi? Je comprends pas là. J'ai dit je suis la chef de la quartier donne-moi les xaalis je vais les partager porte à porte tout le monde aura même les habitants de la Miskine. góor gi laajuma la. lan yow kon dégg nga olof. góor gi li nga wax yépp dégg naa ko ak sa bopp bu ngand bi sa ndel bu leer mi. waa tubaab bi xam na ndel yow amee àdduna tukki na yow.